Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. Mbokk mi ma indi fi laabire goo xam ne day jëm ci mboolem koo xam ni yaa ngi topp jataay bi, ndax damay faral di gis lu bari ñu may jàmbat ci wàllu nopp kay dama koy dégg ci barab sàngam noobu 24 heures wérul, noobu 72 heures wérul. billaahi barke alxuraan wérul de, ku ko wax waxul dëgg. jëmmi noob nag lu am la moom, bu dee nit ki koy sox xam na fi mu koy war a jaaree, waaye dafa am diggante yoo xam ni du aajowoo noob jubóole kese lay aajowoo ñu ciy liggéey ab noob. day am diggante yoo xam ni noob lay aajowoo ñu ci liggéey jubóole, da ci am diggante yoo xam ne du lu aajowoo noob du aajowoo jubóole, waaye tasxiir lay aajowoo, mooy tàggat ndaw si ba mu nangoo toog ci barab bi di fa sëy di fa liggéeyal yàlla. léegi ñett yi nit ki saa bu ko jaawlee day indi ay difficulté ci diggante yooyu. wolof day wax nag weñ baa nga bañee ca bànju xaay ba. problème sëy yi jógewul ci biir sëy yi waaye ci avant sëy yi la jóge mooy ndax seet nañ ko diw ak diw ndax war nañoo ànd, seen tabi ànd na, seen biddiw ndax seen wërsëg ànd na. gone yi léegi ñëw topp tubaab bi jël lépp sànni fépp gis na ko te takkante ay jaaro dem yónnee ñu may leen ci jàkka ju tàmbalee def lune de miel ak bu ñu xewaloon fan yi passé te bàyyi ko léegi sax buñ ne suba lañ koy takk daja fa di caaxaan di yokk seen bopp cat. moo tax sëy yi di firee ko rek. sëy bu ci baatin tiiwul nag foofu rek ay ñàkk fay da ngeen jote rek wala dama xëy waaj gisatuma ko yu demee noonu. léegi damay faral di wax ni noob lu am la, waaye kan moo mën a noob? ndax it dafa am sëy yoo xam ni, ndax xam nga sëy bu def dëddale boo ñëwee di leen noob noonu di continuer rek doo ci am résultat, da ngay toj liggéey ba noppi doo ko mën a def ab noob. ak liggéeyee laal nag ci biir mu ànd ak jubóole. mooy tax gàllankoor yéen daan gis ci bi ñuy nekk dootuñu ko mën a gisati. loolu nag ñi ko yàlla mën loo barewul, ndax day doon mbir moo xamante ni nit ki war naa am fu mu liggéey ba tollu ko ci boromam doo am sañ-sañu mën koo di ko def. ndax léeg-léeg nit noob nit mu topp ko, bu fekkee dafa ànd ak moom ci caaxaan yooyu yéen a cay bokk baakaar booba. te loolu yii ñu ñàkk fay di yi ñuy joxe ay 35 000 ak 45 000 jaru ko. kon nag la ma ciy jàngale xam ni moom lu am la, lu wér la, kan moo koy def ak kan lañ koy defal ak kan moo ko jar a defalit ak ci nan lañ koy defalee. ndax Sénégal dafay bëgg lu yomb, xam nga it bëgg ñu tàggatal la am nit mu bëgg la jopp la di la sonal yow te yow doo ko jariñ dara. loolu fu mu tege? loolu amul argument. kon nag ndax waaye ñaan ci diggante ñaari way jencante moom ngir seen cofeel yokk, seenu bëggante yokk, loolu moom ak jaamu yàlla la moom. ñaan ñi ci ñu nu wir ni kii daa am pas-pasu bu ko ndaw si nangulee mu tax ku ñu ànd jaamu yàlla, loolu it ci jaamu yàlla bokk. la ci ëpp def daal mooy di ko def koo xam te ne dañu ànd di caaxaan. loolu moom looloo ëpp def. kon nag ñuy bàyyi xel bu baax a baax. kon mu ngi doonu kàddu yi laa fi indi woon ngir baaxee ko mbokk ci lu jëpp ak mbokki taalibe yi. jërë ngeen jëf.